ñuy mbooloo mu takku lool te am pas-pas ak Pastef seenu tur di wuyoo ci kuréelu daaira Jazbul Murid daal di lëkkale mbooleem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina ak sëti maam Saliou Fall Daaru Xafoor ñu ànd ko ak mbooleem taalibe yi saa yu nekk ñuy ràññee seenub liggéey ci daara ji nga xam ne taxawal nañ ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp gi nekk ci Jannatul Maxwa te ñu yor fa ay tuut tànk di leen yar di leen jàngal di leen wattuloo téere borom bi subhaanahu wa taala di leen yar ci diine di leen jàngal njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasoul ak taxawaayu jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina mbooloo mi nosu daal di nekk ci seen ginnaaw ngir jàppale leen ci boobi li liggéey daal di nañuy dajale seen addiya ci mois de mars bi daal di koy andi ci daara ji lii waraloon ñu daal di amal ab ndaje mboolem kilifa yi ngànk lu ni mel teewee woon ko Serigne Modou Fall jëwriñ daal di nay dellu si waat ci lu nu mel. kon ci lii waraloon ndaje bi ci tey jii di àjjuma di fukki fan ak ñeent ci weeru baraxlu 1443 ci gàddaay gi waa daayira Thiès dañu fay ñëwoon ko ànd ak waa daayira Mboro bi ak waa daayira Ndakaaru bi ñoom it ngir andi seeni addee ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina muy loo xam ne ni nag defuñu ko tey dong biñ commencé liggéey ba léegi waxtu wu nekk ñu ngi ko ànd ak ñun ci liggéey bi te it am ci pas-pas bu yaatoo yaatu am ci pëstéef bu yaatoo yaatu ak waa daayira Touba bi Cem Soxna Awa Fall ñoom it waxtu wu nekk ñuy ñëw ci liggéey bi di ci jàpp muy ci setal daara ji ak ci toppatoo ndongo yi bu ñuy wàccee kaamilu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy wàcce ci àjjuma bu jot ñoom ñoo yor wàllu xewal yi ñu fiy defar ak sataayu daara ji ak fóotum ndongo yi ñoom ñoo ko yor ànd ko ñoom sëñ Baye Tine ak waa kër Baye Magay Touré ak waa quartier bi ñoom ñee ñëpp wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ lool. kon nag li ñu fi taxoon a daje tey daal mooy waa daayira Thiès bii fi ñëw ànd ak Mboro ak Ndakaaru ngir di andi seen addiya ñu daje fi ànd kook suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal ñoom ñëpp. ginnaaw addiya yi nga xam ne daal dinañu koy dajalee Serigne Modou Fall jëwriñ di leeral liggéey biñ ci war a amal. addiya yi liñ ko fas yéene def mooy dugal ko ci daara ji ndax ñu ngi ci ay sànce yoo xam ne nii des na tuuti ak it dongo yi nga xam ne tamit ñoo féete ci daara ji ñoo leen yoro seen lépp te loolu tamit ginnaaw bu dogal bi yàlla bu wéyee taxaw mbokki taalibe yi ñoo ko waral muy ñoom ñi ak ñeneen ñu mel ne ñoom ñoo xam ne nii liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor waxtu bu nekk ñuy tàbbal seen loxo ci daara ji léeg-léeg ñu indi fi ceeb suukar léeg-léeg ñu indi fi dugub ak lépp loo xam ne day jàppale ab dongo daara ci daara ji loolu waxtu bu nekk tamit du deñ ñu koy indi ci liggéey bi kon nag addiya ji fi ñu koy dugal mooy ci sànc yi ñu nekk ak it dund bi nga xam ne moom la xale yi dundee ci daara ji moom it ci loolu tamit dañuy duggaat. ziar bu ñuy amal at mu nekk ci weeru koor gile ci xalif général des Baye Fall atum ren ji ñoo ngi ko fas yéene waajal atum ren ji ñu fas yéene koo waajalee ci daara ji war a dem ci xalif général des Baye Fall ziare ko jébbal ko seen addiya. koor gi mi ngi dëlmal waaw ñu ngi koy fas yéene waajal ziar bi nga xam ne daan nañ ko ziare xalifu général des Baye Fall mooy ñu ngi koy waajal xam naa ren incha allah. fii lañ koy amale ci daara ji fi la ñuy dajee ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall ji fi la ñuy dajee bu ñu demee ba bëccëg gi ay midi une heure yooyu incha allah mën a àndandoo dem ca kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi fekk fa sëñ Amdi Moustapha Fall ziyaare ko ñu ngi ciy soññi ñëpp nag ngir addi yi nga xam ne waxtu bu nekk ñu ngi ko daan dugal ci koor gi di ko jox maam Cheikh Ibrahima Fall mu dugal ñu ko ci liggéeyu Serigne Touba bi loolu tamit waa Jazbul Murid ñu ngi koy waajal di ko ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu Serigne Touba gi ak jullit yëpp ak taalibe yëpp. mboolem soxna yoo xamante ne ñu ngi suñu ginnaaw ci di liggéey bi di wax ne alhamdulilah rabbil alamin ci liggéey bi nga xamante ne sunu borom boole na ci ñu ànd kook sëti am Cheikh Ibra dañuy wax ne daal moom waxtu bu màggul suñu fàllu jàllee addiyee maam Cheikh Ibra bu doon juróomi dërëm la sax dinañ ko indi fii tam bu màggul suñu Tuubaa jàlle yi tamit moom addiyee ji faaw mu ñëw noonu lañ koy doxalee te ñi ngi ñaan buñ fi jógee sax suñu njaboot di ko doxal am nañ yaakaar ci bis bi ne na mu demee parce que xew-xew yu bare bari ci yoonu murit mois de mars la kon son ñun ñi bëgg maam Cheikh Ibra te ànd ko sëñ Muntaxa de suñu xel war naa gën a dal ci la mu wax ne képp ku bëgg maam Cheikh Ibra Fall moom a gënal saa jëmm ji loolu de daa doy sëkk te bëgg Cheikh Ibra Fall moom la muy def dafa bari dina tax mucc dana tax askan lépp defaru ba pare ndimbal àdduna ak alaaxira ngay am ñun moom
ay soxna yu amuk dogu daldi nosu boole seen bopp nekk benn fas yéene wuñu benn yoon donga yi daldi tilimle moo xam seen yére wala seen bërëbu nekkuwaay soxna si di kenn ci ñi jiite liggéey boobu di ñu xamal taxawaay bi ñu ci amal. liggéey bi noonu dañuy ñëw fii maanaam wàllu setal la ñuy def buñ sañan donga yi moom kenn du ci tilim dañ leen di fóotal suñ amee dugub ñun ñooy defar cere ji waaw ñooy nettoyer barab bi chaque altine noo fi ñëw wala àjjuma boole woon nañ ci sax altine ji waaye àjjuma ji daa gën a yomb ci nituk Tuubaa ba bu ñuy wàcc kaamel bi nooy ñëw fii setal barab bi yóbbu yére xale yi di ko setal boole ci yéene nag tey dolli suñu pas-pas. muy amal ak càkkuteef ci képp koo xam ne jumtukaay yi nga xam ne dañu koy soxlawoo ngir setal boobi la barab ak yérey ndongo yooyu le ñu ngi ciy tàllal loxo mboole mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci ku leen ci mën a jàppale. maanaam ay bale ak bant yi ñu nettoyé ndax am na mag ñu mënuñoo sëgg yooyu mooy gën ci ñoom dañuy soxla ay madaar ñuy soxla omo yooyu yëpp dañ koy soxla ak ay siwo bagage yooyu ñuy jumtuwaay yi ni liggéey yëpp lañ koy soxla waaw ñëpp lañuy soññ rek ndax Cheikh Ibra moom du day géey ñëpp ko bokk soññ na njaboot gépp soññ murit yëpp soññ taalibe yëpp ndax Cheikh Ibra moo toll noonu. daayira bii di Jazbul Murid liy seen yitte mooy tàggat ay ndaw ci diine lislaam ak njàngaleem ku tedd ki Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimu Rasuul ba lislaam du tumuranke ñu ko dundal.